bu dee ku góor kiit yàlla am lu mu ko wax wala hunna mithlu alladi alayhinna bil maaruf waaw mu ni ko ki ñu la jox muy sa soxna yiw koy xaar ci moom rek yow it defal ko yiw gu ni toll jeex na yow it yaa ngi xaar ci moom mu defal la yiw yiw it defal ko yiw gu ni toll et puis c'est tout ah ñuy ko ak ban mu ne léeg-léeg nag am lu dox ci diggante bi ku nekk jàpp sa ruq rek góor gi dëgër bu dee ñu xaw a fooñi ngeen baal ma góor ñu xaw a fooñi man jigéen du ma yeb man say morom fii la ñuy jàll sama gannaaw di dëgg te kat bu guddee ndeysaan bu mel ne xar mu ndaw waxin la yàlla xam yooyu yépp ma ni leen ci alquran la ñëw mu ngi ne aaya par aaya góor gi di jaay yu amul mu ni daw si bu ko topp yu bu góor le rek waaw wa in imraatun xaafat min baaliha nushuzan aw iradan fala janaha alayhima an yusalaha baynahuma sulhan wa sulhu xayr alaay ndeysaan waaye malheureusement wa uxdirat al anfusu shuh yàlla nee na bu fekkee ni jigéen nag dafa dem ba constater ay dérapage an nushuz mooy dérapage ci jëkkëram lu muy def mu ne bu fekkee ni mënu koo faj ci yiw na seet ku mu bokkal sutura ba te bu ca waxee mu faju mu wax ko ok jigéen bu sentir ay dérapage ci borom këram te mënu koo fajal boppam na seet ku mu bokkal sutura ba te bu ca waxee mu faju mu bàyyi mu dox ca bu dee namm na rek defaru yàlla nee na danaa ca dugal la ma am mu ne waaye nag ci kaw mu wóor la ni ku yiw nga ko séq waaye nee na ku yiwadi boo séqeek moom bis bu ne ñu jubale leen ndax la leen jote la woon bu del seete it mu jote la leen c'est l'éternelle répétition ba tey itam bu fekkee ni ku góor ki moo ragal ci jabaram ay dérapage wallaati taxafuuna nushuzahunna nag d'abord fa'iduhunna